asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar dañuy wax ne tey incha allah dama fas yéene indi leen benn secret bu am solo te maa leen diggoon ne leen lu tolloog juróom-ñaari fan dinaa la jox ay secret yu jëm seen diggante yi rataxal diggante sëy yi diggante mag ak rakk yi diggante bu mu mënti doon daal nga xamante ni mbëggeel daal lañ ci sàkk pour mu am fa. ak mbëggeel boo xamante ni day yàgg te dara du ko mën a yàq ndaxte jamono ji ñu toll nii ñun ñëpp dañuy dal mais man mi yéen mi ko mënti doon nekk sa soxna wala sa jëkkër wala ki ngay bëgganteel sa mag sa rakk da ngeen dem a dem ba benn moment kenn du xàmmeeti sa morom dégg nga jikko yi soppeeku nit ñi di bàyyante nit ñi di dogante te loolu vraiment rafetut moo tax ñu leen di jox secret yi demee nii te bu ngeen koy def ngeen def ko si lu baax si lu jub. képp ku ko siy def daal te jubloo ci lu baax yàlla ngay def yàlla bu mu sotti waaw ku siy def nag loo xamante ni luy defar la luy boole ay diggante la li ngay def yàlla na sotti incha allah léegi secret bi moom laa leen bëgg a expliquer mooy kànnaar ngeen di ut kànnaar yi ñuy jaay si kénkaayri wala si boutique yi bu bees sax ngay ut comme nii nag lay mel su ko defee nag naa leen waxal ni ngeen ko war a utiliser te ngeen déglu ko bu baax ndaxte. ñu si gën a bëri boo leen joxee secret yi leeral ko fii ba mu leer duñ ko déglu dañuy jékki-jékki rek déglu si tuuti rek ñëwaat pour nga leeral leen ko alors que ñun duñ am yenn jot yi léegi da ngeen koy déglu bu baax a baax ngeen def ko ni ma koy waxee bi ngeen jëndee cadenas bi nii dañ koy jël ngeen ubbi ko dégg ngeen dañ koy jël ni ngeen ubbi ko bu ngeen ko ubbee fekk da ngeen di bàyyiwaale clé yi maanaam caabi ji warta rocceeku boo jëlee kànnaar bi nii ni mu mel nga ubbi ko. dinaa leen wan nu muy ubbeekoo parce que nit ñi moom foog nga leerale mbir mi ba mu leer bu jëlee sa cadenas nga jënd ko si boutique bi directement guddi na nga ko def guddi balaa ngay tëdd ndaxte lii juróom-ñaari fan nga ko war a utiliser léegi nag boo ko jëlee nga ubbi ko gis nga bi nga ko ubbee dina ñëw si écran bi dina affiché comme ni muy mel maa ngi ko wax voilà nii lay mel boo ko ubbee nii lay mel léegi nag si tur bi fi nga xam ne fa la lonk-lonk bu war a dugg tur bi fa nekk. foofu ngay jël nga jàng fa li nga bëgg c'est-à-dire turu nit ki ngay njëkk a wax bu dee sa jëkkër la sa jabar la sa mag sa rakk ki ngay bëgganteel ku mënti doon nga tudd tëram ba pare nag commencé di wax sa soxla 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 ba nga xam ne li nga bëgg yëpp wax nga ko ci turu bi nga tëj boo tëjee nag doo rocc ci caabi da ngay bàyyi caabi yi noonu nga def ko sa suufu njëgënaay ngay jël kànnaar bi def ko si njëgënaay bi ngay tëdd te njëgënaay boobu xanaa nag lenn. fekkee ne journée bi da ngay bañ nit génne ko nga jël njëgënaay bi ut foo ko denc waaye njëgënaay bi moom clé bi fa la war a nekk te wata nu mu caabi ji ak xomb bi lépp warta génn foofu waaw da nga ko fay def bàyyi ko fa di si tëdd lu tolloog une semaine léegi nag si 8e jour bi maanaam juróom-ñetteelu fan bi boo xëyee da ngay jël li nekkoon si suufu njëgënaay bi nga génne ko jël caabi yi denc ko benn bërëb jël kànnaar bi denc ko si beneen bërëb ñoom ñaar waruñoo bokk bërëb bi nga leen denc ginnaaw boo roccee caabi yi ak xomb bi kànnaar bi waruñoo bokk fu ñu ne dégg nga incha allah léegi nag boo ko defee nag incha allah rabbi yàlla dina def si diggante bu tawfeex bi neexee yàlla suñu borom ndaxte yàlla rek mooy mottali ne yàlla mottali lépp bi jeex Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah